kaa am na nag. man kaa boobu talu ma. léegi yow loo tal. xam nga lan laa tal. loo tal ma abi fan mi bëggoon maa toroxal. ok mais xam nga li xew si kër gi. man xam naa loolu de. kon xam nga ko léegi yow lan moo tax waxoo si malal li mu def douche bi. mais du man nanga mu may ridiculiser ci kanamu nit ñi. léegi ma ne su ma ko waxee da koy jéem a weddi malal douche bi ni mu mel yaa ko def noonu wala. maa ngi laa. kon yow yaa bañ a sotti ndox noonu. dëgg rek a neex yàlla. mais lan moo tax nga ñëw si douche def li ngay def ba pare bàyyi ko noonu. loolu circonstance de lieu la rek. lan mooy loolu. circonstance ak lieu bu ma fekk. mais yow li nga bàyyi si douche bi fan nga ko lekkee. bu gaale bi net. lan moo tax sotti woo ko foofu nga ñëw sotti ko fii xam nga li ngay def nii c'est pas défendable. nag vraiment c'est trop ndeysaan wala. li moom tegoo ko fenn. xamul la lan la. le passé c'est le passé. yow nga def douche bi ni nga koy def ba pare nga ne le passé. may ma loolu. ban solution laa war a am sax pour kii. dafa leen ko supp dana baax ci moom. waa góor wax nga dëgg de. yow la kañ ngay noppi. d'ailleurs sax à partir d'aujourd'hui ku dugg si douche bi danga may tàggu. lan mooy loolu. li ma wax dégg nga ko bu baax. xam nga li mooy sa problème. lan mooy sam problème. danga réew ba saxe. man mënumaa réew ba saxe ba gën a saxe li koy bàyyi si douche ba. yow danga def wala lan mooy sa sa problème. problème moom mooy ku pare si douche bi sotti fa ndox. imbécile. ba ma saagawaatee ma fayu de. tu fais chier waay. tu fais ça toi. tu n'en fais qu'à ta tête. maa tay fee kakaate. toujours c'est toi. lan moo tax man su ma paree ma sotti ndox te boo leen paree doo leen sotti ndox. ma xalaat doo réfléchir. ah loolu nga yow dama lay fàttali sa boso yow bee passé du yaa ko takkaloon. man mii maa ko def. ba pare nga nekk fii di wax yow sa bos sax moo gën a garaaw boso malal bi. su ma la ngàddee da ngay xam. man ne su ma la ngaadee léegi nga daanu fii katarak. cardiaque nga naan cataracte. ban solution laa war a def sax ba kii nii foofu noonu dootul mënati dem douche. képp ko.